bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi nu ñëw ak yeen ci sunu bindu tay bi ci qurratul ayni téereb sëriñ Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul. xam ngeen noo ngi woon ci xatum fukkeel mi ak ñeent tey jii mu war a ñëw jàngal nu li ñuy wax tiim. Tiim nag mooy wuutu tiim moo mën a wuutu tiim moo mën a wuutu njàpp ndax bu fekkee da nga am ngànt lu mën a jàpp tiim moo ko mën a wuutu ngir nga mën a def jaamu yàlla ga nga bëgg a def. kon tiim la ñuy leeral naka lañ koy maanaam tiim ak li ci aju lépp. mu wax ni tiim nag ku bëgg a julli wala mu bëgg a jàng alxuraan wala mu laal alxuraan wala mu bind ko maanaam bind alxuraan wala lu ñuy demee bu amul ndox mu jàppe wala ndox mu sangoo bu fekkee koo xam ne sangu farata moo ko waroon bu fekkee amul ndox mu jàppe wala ndox mu sangoo kon dana sañi tiim ndegam amewulum njàpp wala càngaay war ko. waaye balaa sañi tiim nag faaw sart yëpp da ciy daje nee na waaye bala koo sañ nag da koy wut kem kàttanam mel ni bu maroon a naan ndox bay bëgg a dee na muy wutee am ndox ngir naan na ko wutee noonu ngir laab bu ko amul nag mu door a tiim ca bopp waxtu wa bu ko naagoo mooy bu fekkee wóor na ko ni ndox moom du ko am moom fii ba waxtu yi jàll moom du fi am ndox bu fekkee naagu na ni moom du ko am mën naa tiim ca bopp waxtu wa. waaye bu ko nattablee nag xam ne mi ngi nattable naan dana am ndox wala du am ndox su boobaa na nekk ba digg waxtu wa mu doog a tiim su ko yaakaaree mu tiim te mujjug waxtu wa su fekkee yaakaar na ni dafa yaakaar rek ni du am ndox su boobaa na bàyyi ba mujjug waxtu wa mu doog cee tiim ndax ngir mën naa am ndox am ci diggante bi. kon ñetti étape yooyu la waaye daganul mu yeexe waxtu ngir dara kon ñu bàyyi xel loolu. julli moom daganul kenn di ko xaar ba mu jàll ngir ñàkkum ndox daganul déedéet. bu amee wopp maanaam bu amee tawat feebar juy bañum ndox mën na koo tàngal nee na mu tàngal ko wala mu xorom ko sax bu ko yaramam nanguwul ci genn anam nag te mu wóor ko ci lu dul njortu kon it mu sañ a tiim mu sañ ko. waaye ku tiim ci lu dul sart yi te tay ko ab saay-saay la bu bon a bon te ak julleem baaxul te fay ko war na ko te matul seere ci dara te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. kon foofu ma ne sama fee jàngee ni tiim lu diis la lu mat a bàyyi xel la. kon mel na ni xam naa foofu lay dal di leeral la nag ni ngay tiime kon xam naa dañuy yemale foofu bindu tay bi incha allah beneen bind yu ñëw indi naka la ñuy tiime ni ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké indi ci Xuratul Ayni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.